bismillahi irrahmani irrahim mbokk yi tey mooy sunu fukkeelu jotaay ak juróom yat mooy numéro 18 ci sunu téere bi di Nahju Qadaa'il Haaj. sëriñ bi mi ngi tàmbaleeg nun tey ci wa burra walidayka warfuq bihima wa kun mubaadiran ila amrihima, mu jëm ci wàllu ni ngay wormaale say yaari waajur ak ni ngay wormaale yeneen mbokk yi la jege ak mbokki jullit yépp ak lu jëm ci ay teggin rek. mu ne wa burra na nga topp waalidayka sa yaari waajur, war fuq na nga ñeewant bihima ci ñoom ñaar, wa kunta na nga nekk mubaadiran di aje gaawe ila amrihima jëm ci seen ndigal ñoom ñaar, wantahi te na nga daytalu muy na nga yem na nga bàyyi an jumlati ma walis mboolem loo xam ne xadd nahayaaka tere nañ la ko ñoom ñaar anhu walis loolee li rabbika ngir jëmmi yàlla mi sa borom, fa yes daada ba dana dolliku olaaka sa kawe. nee na sa ñaari waajur nang leen topp ni ko alxuraan santaane. topp sa yaari waajur alxuraan fu mu tuddee ne na nga jox yàlla cëram rek waajur la ciy jiital. wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni wa qada rabbuka alla ta'buda illa iyyahu wa bil walidayni. ñaari waajur moo ca tege, kon saa yu yàlla wéyee rek ñaari waajur la cay tege ngir seen xaq ni mu rëyee ak ni mu yaatoo. mu ne sa ñaari waajur day leen topp day leen ñeewant, te lépp luñ la digal waxuma na nga ko def waaye na nga gaaw ca def ga. lépp luñ la tere na nga ko bàyyi. loolu de boo ko defee suñ borom dana la defal ak kawe, dana yokk sab cër. ci sartum nag lañ la digal na fekk muy lu yoon maye, waaye buñ la digaloon loo xam ne jaadiwut loola moom doo ko mën a def. wa in jahadaka ala an tushrika bi maa laysa laka bi ilmun kon fala tuti'huma. buñ la digalee nga def lu jaadiwut su boobaa nag doo leen topp. wa kullu man képp koo xam ne yakunu dana nekk akbara di gën a mage min ka ci yow minal aqaaribi ci jege ñaale yi sa mbokk yi la jege, fakun na nga nekk muwaxiran di aji wek ko wa xayrihim ak ñu dul ñoom ñu bokkut ak sa mbokk yi sax. wakun na nga nekk daal ma naasi di ànd ak nit ñi jami'an mboole seen bil xuluqi ca jikko ja alxasani ja di aji rafet, yuhbibka kon mu sopp la albadiu yàlla mi aji bind ja mi aji fent ja. wa xasini te na ngay rafetal alxuluqa jikko ja bi taraxu bi ci ak yaatal wala ak yaatu, wa bi tawaddudi ak ci sopplu ilayhim jëm ca nit ñi, tux ba bi kon soppees la kon ñu bëgg la. nee na sa mbokk yi nga xam ne ñoo la jege ñoom it loo ña la ca féete ak mag na nga leen wekk na nga leen jox cër na nga leen xormaal. waaye nag ak nit ñëpp sax même bu dul mbokk yi la jege képp ku la mag nga wormaal ko. loola ba muy wax téere bi ca la tàmbale woon. tariqatul adabi rahmatu saghir kal abbi wal ummi wa tawxirul kabir la waxoon. kon ku la mag nga wekk ko, waaye daa fekk ne waajur ngay jiital teg ci sa mbokk yi la gën a jege teg ci ñeneen ñi. nit ku mën a doon rek nga xormaal ko. nee na nit ñëpp del ànd ak ñoom ci jikko ju rafet. ku la gis daal ak koo séqal rek na wax ne diw di wax dëgg ku rafet jikko la, ba ma jaxasoog moom gis naa ci moom jikko ju rafet. loolu boo ko defee yàlla dalay sopp. yàlla sopp la nag amul lu ko féete kaw ci ak texe. nee na del rafetal say jikko ci ubbi sa bopp di yaatal bañ a tëju, waaye del sopp lu jëm ci nit ñi. maanaam jubluwut a wax ne nga di leen jéem a maanaam nga wane ci kaw ne sopp nga leen fekk soppoo leen, loolu nifaaq la, loolu kenn du ko digle. waaye rek ngay góor waxtu wu jot di jéem a def jëf joo xam ne dana tax nga sopp leen, mooy dee ko jéem rek bu fekkee nekku fi. loolu boo ko defee nit ñëpp dañ la bëgg. wala yéen na ngay nooyal alxawla wax ja li kulli naas ñeel képp nit, mooy ñeel nit ñëpp rek. fa innahu naka loolu min chemil ak yaasi mi ngi bokk ci màndargam way ñaw ña seeni jikko. fa axbaroo xabaar nañu bi anna nisfal aqli ci naka genn wàllu xel tawaddudun moo di ak soppule li naasi jëm ci nit ñi andil fadli jële ca yonent bay borom ngëneel yi, wala ci nit ku baax ka nga xam ne mooy borom ngëneel yi. nee na booy wax ak nit ñi na nga nooyal say wax bañ di leen gëdd mel ne yaay leen moom wala lu ko nuru. suñ borom lépp loo gis da cee bëgg yusru, da cee bëgg ak jàppandal, waaye bëggut al anf mooy ak ëppal. booy wax ak nit ñi mel ne di leen gëdd di leen jaay doole. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla li muy joxe ci ak nooy
ne du ko joxe mukk ci ak dëgër ak forcé. nee na boroom xam-xam jëlee nañ ci yonante bi wala jëlee nañ ci nit ku baax ko yàlla joxe ngëneel ñu wax ne bu fekkoon ne xel luñ mën a natt la ba ne mi ngi nii kon genn wàll ga mooy defar sa bopp ba jàppandi ba nga xam nit ñi da nga mën a jëflante ak ñoom ci ak nooy dégg nga te doo leen gëdd doo dëgëral say wax ci ñoom maanaam sopp lu jëm ci nit ñi ubbi sa bopp jàppandi koo jëflanteel mu gis ci yow ak nooy ak yomb. nee na loolu bu fekkoon ne xel fukk la kon juróom yépp loolu mooy genn wàll gi. wa min saadatil fada bokk na ci texek cemsa mooy nit ki xay su xasada fu mu mën a jublu allah yaruddahu mu bañ koo delloo fu aadu si rasat xolu boroomuk njub. nee na bokk na ci lii wane ne nit ki defaru na lam bëggoon lépp am na ko jaar na ca yoonoo bokk yoonu baax mooy nit ñu baax ñi bañ koo jéppi maanaam xolu nit ñu baax ñi nga xam dañoo jub képp ku ñu jubu rek loolu day wane ne yow sa loxo set na li ñu naan gone bu loxoom setee mu mën a bokk ak mag saa yoo xamee ne ñi nga xam ne seen xol ak njub rek a ci nekk nangu nañ la mën nañoo jëflante ak yow mën nañoo jaxasoo ak yow wala bëgg nañ la wala xajoo nañ la loola day tegtalu ak defaro buñ la delloo nag nga xam ne seen xol am na lu cay déng ci yow kon nag la muy tekk rek mooy war ngaa góorgóorluwaat. yaa nii dana jublu ne annahu naka moom yaamuruka mi ngi lay digal bi birri waalidayka ci topp sa yaari waajur wa an tarfuqa ak ba ngay ñeewant bi himaa ci ñoom ñaar wa an tubaadira ak ba ngay gaawe ilaa amrihima jëm ci seen digal ñoom ñaar wa an tantahiya ak ba ngay terewu ba ngay bàyyi amma walif la nga xam ne naxa yaaka tere nañ la anhu walif ko faqad xaala wax na allahu yàlla taala kawe na ci alquran ne wa wasaynaa dénk nanu al insaana nit bi waalidayhi ci yaari waajur xusnan ci ak rafetal ila gayri saalika jëm ci lu bokkut ak loolu minallaayi ci ay aaye alquran wa anta burra ak ngay topp man koo xam ne huwa moom akbaru moo gën a mage min aqaaribika ci say jege ñaale wa xayrihim ak ñu dul say jege ñaale wa tuxsina ta ngay rafetal alxuluqa jikko ja wa turaxiba ta ngay yaatal bihim ci ñoom nit ñi wa tatawaddada ta ngay sopplu ilayhim jëm ci ñoom wa tatahababa ta ngay sopplu mooy ta ngay bëgg-bëgglu rek ta nga leen di bëgg-bëgglu bu fekkee nikku ci yow nga di ko jéemantu fa inna tawadduda ngeen naka sopplu ila naas jëm ci nit ñi nisful aqli moo di genn wàllu xel sopplu baatu tata waddada ak tata hababa ñoo bokk rek wa tata waddada da ngay sopplu ilayhi jëm ci ñoom wa tata hababa da ngay bëgg-bëggulu jëm ci ñoom fa inna tawadduda naka sopplu ila naasi jëm ci nit ñi nisful aqli moo di genn wàllu xel wa min saadatil mar'i bokk na ci texek cemsa wala mandargay texek cemsa allah yaruddahu bam bañ koo delloo qalbu mu'minin xolub aji gëm dëgg-dëgg bokk na ci teggin wa an tulina ak ngay nooyal alxawla wax ja li jami'i naas ñeel mboolem nit ñi fa innahu naka moom min féemil akyaasi mi ngi bokk ci jikkoy way ñaw ña dala tënkal lim wax fii rek ci sarux bi mu tënkal la bay di jàlloon nee na lim la bëgg wax ci bay di mooy dalay digal nga topp sa yaari waajur di ñeewante jëm ci ñoom buñ la digalee nga gaaw def ko buñ la teree nga bàyyi ko li fekk mi ngi dëppook digal yàlla ak tere yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee ñu wax na ci xadis ne képp ku fekk sa yaari waajur góor ba am seen ngërëm ñoom ñaar lu mën a defit dana dem àjjana bu fekkee ngëm yàlla jiitu na waaye koo xam ne gërëm lu wut ñaari waajuram wala mu leen naqaral lu mën a def ci lu baax yàlla du gisati loola kon ñaari waajur dafa kawe lool nee na alxuraan sax nee na doomu aadama dañ koo dénk muy rafetal jëm ci ñaari waajuram ak donte ay yéefar lañu faaw da nga rafetal xormaal leen la ngeen déggoowut nag ci wàllu ak ngëm ngeen mën caa déggoo luñ la ci digal lu baaxut loolu doo ko def nee na am na yeneen aaye alxuraan yu bari yoo xam ne ci wàllu diggante nit ni mu waree warmaal ay ñaari waajuram lay wax yu bokkut ak bii mu tudd rek fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma xawlan karima ba di wax fid lahuma janaha zulli min arrahma ak bari na ay aaya nee na mi ngi lay digalit képp koo xam ne dafa laa féete mag ci ñi la jege say mbokk say mag wala say nijaay wala ñu ko jege nga wormaal leen waaye ña la jegewut te mag la nga war leen a xormaal nga xormaal leen kon ñëpp dañuy daal di dugg si nit ñëpp ngay rafetal sa jikko di yaatal jëm ci ñoom di leen bëgg-bëggulu ndax waxtu wu jot ngay jéem a def effort
di jéem a rafetal si jikko ngir jege nit ñi mën a ubbeeku mën a jëflante ak ñoom nee na loolu mooy genn wàllu xel. bokk na ci lii wane defarug nit ki mooy ña nekk ay jullit dëgg-dëgg bëgg lu baax mën a def ak ñoom xajoo ko ñu xajoo ko. bokk na ci teggi nit nee na nga nooyal say wax jëme ko ci nit ñëpp ndax loolu màndargam way ñaw la. bàyyi na loola ma dem ca bu fekkee da nga ànd ak boroom xam-xam ak nit ñu baax ñi wala noo war a jëflanteeg ñoom boroom xam-xam yi tey jëfe seen xam-xam ak nit ñu baax ñi. mu ne wa zur na nga siyaare xiyaaral ulamaa i la war ñu dagg igi ngir way wi tànnee fi waram xam-xam yi borom xam-xam yëpp bu ñu dajaloo ña ca gën te mooy ji ña nga xam ne ñooy jëfe seen xam-xam te maandu day leen siyaara wa saalihiina ak way baax yi wax di muhum te nga liggéeyal leen lillaahi ngir jëmme yàlla jàlla kook màgg na kulla xiin bépp jamono watulub na nga sàkku duaahum seeni ñaan wakun ta nga nekk saa tabarrukin di boromuk barkeelu minhum ci ñoom abadan faaw fatas daada ba da nga dolliku wala ba dana dolliku alhuda njub fatas daada ba da nga dolliku alhuda njub ga fa innama ijlaalu aalimin naka màggal borom xam-xam màggal aji xam amila gis nga kook jëfe na xam-xam ba ijlaalu rabbil arsi moo di màggal yàlla mii borom aras fii maa ca la nga xam ne xada nuuxi la tuxalees na ko. nee na waram xam-xam yu baax yi jëfe seen xam-xam ak nit ñu baax ñu yiw ñi jaame ko te yàlla yi boo toogee ba mu yàgg da ngay jóg dem siyaare ji kenn boo leen mën a liggéeyal loo leen mën a liggéeyal nga xam dana sedd seen xol nga defal leen ko ngir jëmmi yàlla. del sàkku seen ñaan del barkeelu ci ñoom loolu boo ko defee sag njub dana yokk. xanaa xamoo ne borom xam-xam buy góor-góor di jëfe xam-xamam boo ko màggalee mi ngi mel ne màggal nga suñu borom subhaanahu wa taala mii borom aras ndax lu tax nga di ko màggal mooy yàlla gi nekk ci moom ni mu toppee yàlla di jaamu yàlla di góor-góoru ci lu baax loolu tax nga sopp ko ba dem di ko seeti ni romb nga ñu bari ñoo seetiwut kon li muy tekk rek mooy yàlla ngay seet ca moom kon boo ko màggalee rek incha allahu rabbi suñu borom rek moom nga màggal yal na nu yàlla defal dégg ak topp.